asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu mbokk yi maa leen di nuyu di leen ziara pour ñi ma doon laaj ne dama gëj a joxe ay secret yu jëm si wàllu diggante yi dëgg la xam nga jamono moo toll foo xam ne du loolu rek moo fi nekk ndaxte ñii dañuy am soxla si wàllu am-am ñi am soxla si wàllu kaaraange ñi am soxla si wàllu ubbeekaay ñi am soxla si wàllu defar seen yaram si wàllu cat ak bët ak yu demee te loolu moo gën a ëpp solo ndaxte balaa nga naan naam da nga fay nekk moo tax nag ñu. faral di leen di jox fan yii yëpp ay secret yu jëm si wàllu yooyu te loolu lu gën a am solo la waaye tey nag incha allah rabi dinaa ñëw indi leen secret bu am solo waaye nag dafa am benn mbir moo xam ne dama leen koy rappeler dama leen koy wan rek muy téere bi ngeen gis si kaw noonu lii pour ñi nga xam ne dañuy bañ wujju baaxul nag nga defal ko nit ndaxte bu fekkee jëkkëram moom soxna si dafa kii wala yu demee noonu. bu amul beneen jabar day xaw a doy waar waaye nag lii moom dafa wér goo xamante ni jigéen bu ko takk doo am wujju góor bu ko takk ki ngay sëyal du am beneen jëkkër yow rek ku ko si takk sa morom yow rek moo tax nag mu xaw a doy waar waaye itam dañ koy liggéey si façon boo xam ne même fekkee am nga wujju sax sa jëkkër yow lay gën a bëgg te loolu dafa am solo say mbëggeel di si am solo wala bu fekkee ni itam muy góor muy jigéen yëpp si ñaari côté yëpp la ku ko si takk daal. lii képp koo ko def moo xam muy sa patron moo xam muy sa jëkkër moo xam muy sa jabar moo xam muy koo xamante ni nii tey jii nii da ngay bëggante ak moom boo ko si defee kooku yow rek ba ilaa yawmi diin fu mu dem dikkaat si yow waaw mbir moo xam ne duñ ko defal nag ku ne ndaxte xam-xam bu ko nit ko yoree itam mun na see jëriñee waaye du si lore man sama xam-xam du ma si lore képp ku ma woo sant ma ko ma koy defal na nekk ku jub na nekk ku sérieux te du nekk ku ne laa ko defal. ñu bëri xam nañ li mu leen di wax ndax dañ may woo wala ñu may envoyé message di ma ko laaj man du ku ne laay defal ñaan sax waxuma la ak yooyu parce que àddina dafa doy waar te dafa gàtt lépp lu may defal nit dama koy defal ko sérieux koo xam ne du si lor du si loraate waaw kon képp ko soxla rek na ma contacter sama numéro WhatsApp wala ma woo ma dama koy wax nag si kaw du ma ko secret boobu noonu wala mbir moom du ma ko jox nit. waaw xalaatuma ko li ma mën a joxe mën naa ko joxe ma bu loolu moom xanaa ma dégganteeg nit xam ne kii ku jub la ma defal ko waaw kon loolu entre parenthèse la woon secret bi mu leen fas yéene jox tey muy secret xul huwallaahu ahad wallaahu ahad allaahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad maanaam yéen a ngi gis xawaatim boobu nii ngeen koy bindee ni ngeen ko gisee rek nii ngeen koy bindee waaye samad bi ngeen gis si digg bi samad boobu noonu turu ki nga bëgg yow mi bëgg. bind sa tur si kaw ki nga bëgg bind tur si suuf soo paree nga tëj saatu samat bi léegi lii da nga koy bind ba muy ñetti mbind daal lay nekk ndaxte premier feuille bi da nga koy jël lem ko ba mu nekk kayit nga takk ko wala nga def ko sa poche nga jël beneen kayit bi lem ko takk ko si kaw garab beneen bi nga def ko saafara di ko raayoo dégg nga li si suuf nag bind bi si suuf lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad loolu la léegi su ko defee comme def nga loolu ba pare. yi ma leen wax nii yëpp su ko defee après diiru juróom-ñeenti fan chaque jour da ngay wirda allahu qaxaaru jaamiu ngay wirda 886 wala 486 voilà 486 moo gën danañ ko def allahu qaxaaru jaamiu danañ ko wirda 486 incha allahu rabbi bi képp ku ko def yàlla dana la ombatal kooku da ngeen bëggante seen diggante dina neex te di ngeen ne si jàmm kon def leen ko si anam bu rafet te neex yàlla ñu ngi yem fii. ba suba jàmm incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatuh